asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki julli di bokki taalibe yi ñuy bàyyi xel ak fu ñu mën di nekk ci àdduna bi, kuréelu liggéeyal ku tedd gi moo leen di nuyu di leen siyaare bu baax ci waajtaay wi ñuy amal ci Rabian Safar ci atum 2023 bi. kuréel gi daan na def buñ ko jubsee ñu def ab jotaay boo xam ne dañ ciy segg ñi war a bokk ci joŋante yi Rabian Safar yi. ñu fàttali ne ñetti joŋante mooy am ren ji. benn bi mooy li ñuy wax musaaja la, moom ci xasaayid yi la jëm, ci ak mokkal la ñuy saytu. bi ci des mooy li ñuy wax hifzul mutuun, mooy téere xam-xam yi nga xam ne sëriñ bi bind na ko te ren ñu tànnoon ci Masaalikul Jinaan. moom it mokkal lañ ciy laaj akuk dégg. ñetteelu joŋante yi bi leen war a ñetteel mooy liñ tuddee daaju mag ñi. moom it ab njàng lay doon ci xasaayid yi, waaye njàngum cosaan ngir nit ñi gën a répété, gën a mën a mokkal tamit yaxum njàng mi. ren ñu tànnoon ci Alaaji Sëriñ Siise. jotaayu tey bii nag mooy jotaay bi njëkk ci segg yi, ñu jagleel ko joŋante bi ñuy wax musaaja la. moom nag bu jubsee dañuy def ab yégle wane ne mbind mi tàmbali na. maanaam daal duñu woo kenn naan ko kaay bokk, waaye dañuy yégle ne mbind mi tàmbali na. képp koo xam ne am na yittey bokk mu daal di woote bind. ñu bind ko buñ demee ba mbind mi tëj nag kenn ku ci nekk numéro ba nga joxe woon ñu woo la ca wax la bis biñ def segg yi. daan na gën a jege Rabian Safar bi nag, waaye ren ji kuréel bi dafa bëgg a teel a def yëf yi, ndax daaw mel na ne ñu bari doon nañ jàmbat jotaay bu gum guddoon ba tax mu guddi lool, ba taxoon solo si nga xam ne moom la amoon ñu baree bari mënuñ ko woon a mujj xaar. ñu ne nag kon bu jub seetee bala ñoo jublu ci waajtaay wi rek dañuy jéem a segg nag ñi nga xam ne ñooy joŋante ba mu des final ba, bis ba ñu tëje ko ci ay final. kon ci lañ ubbi woon mbind mi. li ci bind woon nag xawoon naa takku, waaye ay yëngu-yëngu yu bari ak i ngànt tax ñu bare it woote joxe ngànt. am na ñu doon sàkku sax ci ñu aje ndéef yi, waaye ginnaaw ñun dafa amoon maanaam programme ak calendrier bu ñu tegoon boo xam ne bu ci benn bis fausité rek mën naa yàq lu bare bari ci kanam. moo tax dañuy téye ni rek ñi nga xam ne am nañ jotu ñëw te am tawfeexu mën a fekk yëf yi, ñooñu la ci yàlla boole, ñi ci des waajal déwén. kon ci sama wet ñi ngi dend ak Serigne Mbacke Assou ak Serigne Fallou Mbacke ak Serigne Mbacke Muslim. ci sama wetum ndeyjoor Serigne Cheikhouna Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada moom Cheikh Mamadou Fadal moo yore xakkam bi, maanaam moo yore atte bi, feggoo ci ak Serigne Abdoulaye Bousso moom El Hadj Cheikh ak Serigne Modou Mbacke. nii la yëf yi di doxee. joŋante bi nag maanaam man bu ma waxee benn bayit daanaka dama leen di jox kàddu gi. bu ma waxee benn bayit araf foo ma daaneele yow Sëñ Mbàkke su fa koy tàmbalee, bu ko defee yow it araf foo nga daaneele Sëñ Fallu fa lay tàmbalee, Sëñ Fallu araf foo mu daaneele Sëñ Mbàkke ci lay tàmbalee ba keroog kenn di toog. toog gi nag nii lañ koy natte, mooy dañuy natt juróomi minute yoo xam ne mooy tuur bi, mooy joŋante yi. ci biir juróomi minute yi kenn kuñ jox kàddu di la laaj bayit danañ la may 20 secondes pour nga indi bayit. boo indiwut bayit wi ci biir 20 secondes yooyu duñu xaar juróom minute yi yëfi day yem foofu. boo ko ñëpp indee nag ba mat juróomi minute dañuy yemale foofu yëfi daal di xool ci biir juróom minute yi kan moo ci yàqoon wala kan moo ci juumoon wala kan moo ci indi bayit wu mërta indi. bu fekkee ne kenn nit moo ci juumutoon kooku day doon première moom toogi ne ñaar ñi ci des ñu beral leen seen joŋante bopp ba kenn ñu éliminer ko. ñaar ñi ci des nag ñooy qualifié directement ci Rabian Safar bi ci final. ki ci des buñ ko éliminer it moom remplaçant lay doon, mooy bu ñaar ñi dem bu ci kenn amee ngànt moom la ñuy woo duñ jëli te du tee dana am li ñuy woowee prime de participation, mooy dañ ko jox ab neexalam ngir wane ne bokkoon na ci joŋante ndax jotaay bii ñu seggi ab joŋante. loolu laa ne woon nañ ko leeral bala ñoo tàmbali. kon Sëñ Mbàkke bayit bi mu bëgg ñu tàmbalee ko rek mooy bismil ilaahi yan mooluhaa i bila manaahi walantihaa'i. antum amaami antum waraiya antum yamini antum shimaliya
yaa man yuliinu kulla tawdin samaqa dakkan li yaqhar kulla jaanin basmaqa قبلت كونك لي يا قابل الأمة لقي هداية ما تكفي الزعمة. بسم الله سيدنا كمين. من الإله بالرسول أطلب ما سرد عني وليس مثله. بعت الذي سلخته فانسلق لوجهك الكريم ردي الأسلقا. قابت قلاتي مع الحزاد مزمن الحزد بلا كساد. دامت له بشاشة والقلب حماه عن قصد سواه الرب. بناؤهم دامت له بشاشة والقلب حماه عن قصد سواه الرب. بناؤهم يعلو وليس ينسفل أما مبارز العلي فمنسفل. لمصطفى وجهد ما لي خادا نفحا بلا مضرة فنقادا. دعاني لإخبار النبي حب ذاته بحب رحيم لم يزل قط رحمنا. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. نفع لخير أهل بدر الأسود كل كفور ولعين وحسود. نفع لخير أهل بدر الأسود كل كفور ولعين وحسود. دام لرب الحمد والشكر كما دام سلامه على من اعتماه. منهم مرب مركن منهم مرب منها التبحر في علم الشريعة مع علم الحقيقة من قبل الرياضات. تعب من دان به يسول بمهر من منه أتى تنزيل. من النار والشيطان قد عدت من ضمنا بربي إلى خدام من عنده الأسماء. منها التوقف عن قول وعن عمل حتى يروه صحيحا بالشهادات. منها التوقف عن قول وعن عمل حتى يروه صحيحا بالشهادات. تهب من أراد أن ينقضنا أمره. ñëwoon na léegi. تهب من أراد تسجيل باقي الله يسهل صمدا على النبي ورسول أحمد. دام اقترابي عند ترابي بلا اغتراب ولا عناء ولا عناء. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من فيه غابوا بالحلاوات. تسجيل باق لا يسال صمدا على النبي ورسول أحمد. تسليما لله لا يوجه الضرر على الذي به كفاني القرار. baamu ko. تسليم من لله يوجه الضرر على الذي به كفاني القرار. رحمن هب لجميع الخلق رحمة من يغني عن الشر من قرآنه قرأ. أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. ay taam la yow
Mbàkke gàññ na te boobu man daane bihi taruudu bi maxi man minhu ata tamsi te boobu man daane man daane bihi yasuulu bi maxi man minhu ata tamsilu mel ne tombé waxtu yi jeex ñox si seexu na jërëjëf mbokk yi ñu di siyaara kon dañ ne bi ñu defee wëngal wi ci juróomi ñi sëñ Mbàkke Astu am na fukki laaj yoo xam ne yëpp tontu na ko sëñ Fall Mbàkke moo ci topp ci ñu toppaloo xel laa bëgg wax rek ñu gën ci sa tey ñu tontu na fukki laaj ci ñu ko laaj yëpp sëñ Mbàkke Muslim it góorgóorlu na ba tontu juróom-ñeent yi waaye benn bi moo ko defee kon dañ ne bu ñu toppee logique bi ñu tëraloon ñu sëñ Mbàkke Astu ak sëñ Fall mooy yàlla sëñ Mbàkke Musu jàmbaar la xam nga sëñ Fall da ko jokk ci taay xam nga kon xëy sax bu ko daanee bu ko jox daanee mooy xaar gi ci baxa dañu tey foofu la buñ ko changé ginnaaw bi la dem ci xobu kaw waaye moom it jàmbaar la sëñ Mbàkke Musu jàmbaar la moom it am na juróom-ñeenti poñ ko ñu ko waxee rek xëy na lii ab tàmbali la waaye ñoom ñaar ñu jiitu ñu def na boo fi moom dana am ñoom ñaar ñu ko ñaxal donte xëy na jarul ci waral ñu waaye loolu ñaar du woon kon noonu la yàlla dawale yëf yi tëddee ko xam ko noonu rek asalaamaaleykum. ok jërëjëf sëñ Seexu na jërëjëf kon sëñ Mbàkke sëñ Fall wala ñaari sëñ Mbàkke yi li daal mënutoon a ñàkk rek formalité la ci ñu yoonal ko waaye wax dëgg yàlla mbooleem ku jël sa responsabilité bindu rek xam nañ ne man nga liggéey def te jàmbaar nga te mokkal nga it xasaayit waaye jubluwaay bi rek mooy soññ nit ñi ci ñuy mokkal xasaayit bi ba bu ëllëgee it foo gis mbindum sëriñ bi doo xaar sax ku naan la lii sëriñ bi wee ko bind wala bind am da nga ko teel a mokkal teel koo bàyyi xel ba fu mu la fëggoon ne la kaay jongante ci nga mën cee jongante lii ak njàmbaar lay wane ak yitte woo xasaayit yi sëriñ bi yàlla na yàlla def leen magumu am njëriñ ci lislaam te taxawu leen baax a baax ak mboolem ñi bind woon it te am ngàntul ñëw xam nañ ne du seen sago xam nañ yëngu-yëngu yeeg jafe-jafe yëpp waaye ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi rek moo ñu tënk ñu ngi leen koy jégalu bu baax ñu ñaan bu déwénee kenn bañ a am benn gàllankoor te ñu ngi jublu tamit liñ ci jublu muy liggéeyal sëriñ bi gàttanuñu ba fay ñu ko te àggalee ko ni ñu ko yaakaare asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu